man la Abdou Yaate taalube sëñ Mbay Sarr ci Njaareem xam ci moom bari na ndax ku ni wax Daam Caam ca ngis sama nijaay la lu mat mu nekk sarse nañ ko saret andi ko fii ci kër sëñ bi màggal loolu passé toog na noog moom ci sarax sug la sarax fii ci Seeseen su ngaari jóob di saraxal bam naaj benn kilifa gu mag jóge fa la ñëw toog sëñ bi jékki-jékki xaacu ko mu jóg mu ne ko mott mu dem bi mu demee ni ñuy xool sëñ bi ñëpp sëgg sëñ bi ne xam ngeen kee ñu ne déedéet mu ne alxuraan bépp mu ngi ci bopp bi mu fab li yàlla digle lu baax lépp teg fee fab lu bon li rek di ko jëfe dundut ñetti fan ci àdduna mu génn àdduna sëñ bi biñ ko waxee mu ne jóg fi rek alxuraan yàlla ji ku ci bëgg a def safaan yàlla jóge la fi yooyu yëpp xam naa ko ci moom ak fépp fu mu mas a fekk lu baax day gën a baax fu mu fekk lu bon it dina fexe ba mu baax am na benn armeel moo xam bi dafa ñëw ba tiim borom yu naan ne anay mbokkam ñu ne mu ngi nii mu ne leen ba muy sàmm daa am nag wu duggoon ci biiri nagam mu bëru ko tax mu téye nag wi ba nag wa màgg mu jaay ko lekk loolu la ko yàlla téye ba ko borom fayaateewul ba doom yi dajalee nag wi ba fay ko ba jox saraxi ko la daa fa jaaraat dégg ne mu ngi xàq tay ci biir àjjana loolu lépp sëñ Asan def na ko fi mu leer nañ mboolem ku di mbokkam xam nga ne loolu def na ko. suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko ne woon baalal iblis mu baal ko kenn mësu koo dégg. mënuma nangam kenn mënu ko aw ma nangam kenn amu ko xaw ma nangam kenn xamu ko dara gënu ko di ndof gisuma nangam kenn gisu ko du yoon. dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem nan julli woor nat muuru koor matal charte l'islam yi kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek